tur bi maam. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa ko rabbi. ñu ngi ziyaare bu baax naka suba si. delloo ziyaar alhamdulilah. bon dama amul benn question bu ñu arrivé woon depuis ICAT Dakar si jumaa ji bi ñuy julli benn jour xam nga foofu daanaka amul jottali sa passe bi su fekkee am nga kii nii amul jottali. léegi bi ñuy julli noonu si fekk micro bi ñuy julli bay waaja sëlmal noonu si la courant coupé. léegi ñi nga xamoon ñoom ñoo nekkoon entour jumaa ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw ñoom je pense bon ñi ne ci kanam ñi ne ci ginnaaw xam nga ñoom du ñu yëg fu imam tollu. léegi à la fin si la ñu bari sëlmal boobu fekk ñoo ngi war a sëlmal. léegi si la ñu bari sëlmal parce que ni imam dafa sëlmal oui ou non xamuñ ci dara ñoom jàpp nañ ni imam sëlmal na. alors que après dans 5 secondes 10 secondes ñu dégg imam daan asalaam Quran ñëw ñu dégg na imam daan asalaamaaleykum. ça veut dire après ñu daal di sëlmal avant imam léegi après mu ne boo question boobu dinaa ko laajte. naam ala kulli xaal lu njëkk mooy erreur bi fu mu nekkee mooy ba imam ba micro bi coupé dafa waroon am ñu jottali ku nekk ci kanam na jottali ñu nekk ci ginnaaw ñu nekk ci ginnaaw jottali ña nekk ci ginnaaw ña nekk ci ginnaaw kenn tamit jottali ña nekk ci biti comme foofu loolu moo njëkk erreur bi. jumaa boobu non jumaa ICAT moom amul jottali jumaa ICAT bi moom ñu fay jiite amul jottali. je pense que micro bi mooy seen. non bu fekkee micro am na imam su waxee ci micro ñëppay dégg amul problème jarul jottali lu jot kenn du ko jottali bu fekkee imam lu jarul jottali mais su fekkee nag ci cas bi la courant coupé na sunna bi mooy ka nekk ci sàpp ci kanam na jottali ba baatam fa mun a yem keneen ku ko dégg dafa war a jottali keneen tamit jottali ña nekk ci ginnaaw loolu moo waroon mais bu fekkee ci cadre bii la nii ci cadre bii la demee borom xam am nañ ci ñaari wax. am na ñu ne nit ki daa sëlmal avant imam di sëlmal te loolu warul ñu ne day indiwaat benn ràkk mu sëlmal am ñu ne dara du ko ci topp ndax moom dafa jàppoon ni imam sëlmal na maanaam yéenam moo nekkoon topp imam yéenam nekkul ñàkk topp imam comme su boobaa dara nekk dara du ko ci fekk waaw ñaari wax la ci borom. ok jaajëf. am na kii laajte ne bu jumee si ginnaaw imam di julli imam jiite ko moom mu jëm si ginnaawam lan la war a def. dafa war a tari day tari fatiha. non dafa kii question bi déedéet dafa nekk ku julli ci kii imam buy julli néew ba juum imam buy julli néew ba juum nañ ko war a def. masal imam bu julli néew ba juum xanaa ci kabaar yi lay juum war a kabaar ñeenti kabaar mu kabaar ñaari kabaar exemple mu kabaar ñaari kabaar kooku dañ koy fàttali bu sëlmal ko naan des na benn kabaar da indiwaat benn kabaar bi sëlmal to imam moom mënul juum parce que julli néew amul ruko amul sujjóot amul tari ci kaw comme buy juum ci lii rek la mën a juum ci kabaar yi ñeent la imam mu juum def ñetti kabaar sëlmal su boobaa dañ koy wax des na benn kabaar waaw ci lii rek la mën a juum kuy julli néew mënul juum ci yeneen comme su bàyyee benn kabaar dañ koy wax des na beneen kabaar di indiwaat beneen kabaar bi rek sëlmal wallahu alam. Oustaz xoolal mbiru gént yi dafa bëri ñi si wax si suuf est-ce que doo si leeral tuuti quoi comme nee nga doo firi gént mais nga. lan la wax ban gént. liiral lu mu wax ci gént bi. waaw kii de nee na dafa doon dox en anglais lu ko biti quoi mu dégg ak benn posé mu taxaw di koy posé ay questions quoi pratiquement loolu daal la waxul lu bëri nag mais ki mooy deuxième personne bi fii laaj ci mbirum gént. waaw na def lu jaar yoon rek na def lu jub rek
na moytu li nga xam ne police mën na ko cee indil problème bu fekkee am na lu muy def loo xam ne police mën na ko indil problème na ko moytu naam te ngeen bàyyi xel firi gént des fois mën nga xam sax ay yenn mbir yoo xamante ni parce que léeg-léeg am na téere yu borom xam bind ci firi gént mais bëgguma ubbi buntu boobu ndax sénégalais moom voilà ay firi gént daf leen a ñor trop sénégalais ngay nekk fi di jàngale yàlla nee na yonente bi nee na lii nee na voilà duñu mës a déglu waaye boo nekkee di firi ay gént moom bu yàggee dañuy gis ñu bëri fi nag surtout jigéen ñi ku nekk naa damaa gént lii damaa gént lii waaw moo tax yooyu man bëgguma ko ubbi quoi waaw lu gën mooy nit ki na concentré wu ci li koy jëriñ ci diinam gént c'est simple lu ci yonente bi salaa sallam wax dafay yomb soo géntee lu baax nettali ko ka nga gën a bëgg ka nga gën a sopp soo géntee lu baax nettali ko ka nga gën a sopp soo géntee safaan ëffal ñetti yoon sa càmmoñ am na ñu ne da ngay ëff sa càmmoñ ak sa ndeyjoor am na riwaay bu wax loolu soo pare nga ne yàlla maa ngi lay ñaan lu gën ci gént bii ma gént di la muslu ci lu bon ci gént bii ma gént jeex na lii c'est simple lii soo ko defee rek doo am problème ci gént naa lii gént di tiit ay gént soo géntee lu baax nettali ko koo gën a bëgg soo géntee lu bon ëffal sa ndeyjoor sa càmmoñ ne auzu billahi min ashaytaani rajim yàlla maa ngi lay ñaan ab yiw yu nekk ci lii ma gént yiw yi maa ngi lay ñaan nga defal ma ko ay yi ma ci gént maa ngi lay ñaan ma musal ma ko jeex na ah wallahu alam naam ku ci topp kan la su fekkee amul kii ci suuf Omzo Sow ubbi sa micro Omzo asalaamaaleykum yow Oustaz aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh man de damay ñëw taxaw li xam pour julli mais yenn saa yi damay li xam ba pare rek taxaw may sama xel bi du ñaaw lu bëre wala yenn saa yi may kaabaree ba pare damay nekk di xalaat rek loo xamante ni bokkul si julli bi te duma ko tey affaire yi nag daf may dikkal di ma sonal trop moo tax nag ma ni naa ko laaj ma xool ba xam am na lu ko mën a dindi ou pas. loolu dara néew bi loolu waswaasu seytaan la loolu waswaasu seytaan la loolu yàqul julli xel ñëwaatee rek dellu sa xel saa yu ñëwaatee rek dellu si waaw yàqul julli waswaasu seytaan la waaw wallahu alam jërëjëf merci beaucoup waaw Oustaz. Oustaz am na kii laajte boole julli 2 heures ak 5 heures ndax dagan na xam naa dafa bëgg a laaj si ban anam la ko war a mën a boole quoi. bu fekkee da nga tukki mën nga boole tisbaar ak takusaan bu fekkee da nga tukki mën nga boole tisbaar ak takusaan mais su fekkee amoo benn ngànt du dagan nga boole comme boole tisbaar ak takusaan mu ngi dagan ci nga tukki wala yu mel noonu naam. aywa question bi daa mel da am lu ci làqatu de dafa ne imam bu boole la wax maanaam dem jàkka ja fekk imam boole tisbaar ak takusaan naam aywa mën na boole tisbaar ak takusaan ci anam bu fekkente ni day taw wala muy neige wala mu tàngaay bu tar boo xam ni génn di ñëwaat julli takusaan lor la su boobaa mën na boole tisbaar ak takusaan dagan na ci anam yi imam mën na boole tisbaar ak takusaan mais lu dul ci anam yi naam lu dul ci anam yi du dagan wallahu alam wala imaam bi nekk ku tukki mu jiite imaam bu fekkee dafa nekk ci tukki maanaam feneen la jógee ñëw imaam bu jógee feneen ñëw ci benn jàkk ñu ne ko jiital fekk moo fa gën a jàng ñu ne ko jiital mu jiite comme kooku mun na wàññi parce que moo jiite mun na wàññi naam mu julli ñaar tisbaar mais su jëlee ñaar
sëlmal yéen da ngeen di jóg ngeen àggali ngeen xottali ngeen amaya loolu doon wallahu alam. kii nee na ndax yol man xiyam ndax suñu ay yaram ñuy dekkiwaale yow man xiyam ndax suñu yaram suñuy dekk ndax suñu yaram yi lañuy dekkiwaale ndax suñu yaram ndax suñuy dekki suñu yaram quoi suñu jëm yi yaram waaw naam dañuy dekk ak suñu yaram sallallahu nit ñi dañuy dekk def yaramu neen yub'asu naas xufaatun uraat sallallahu neen nit ñi dañuy dekki def yaramu neen comme yaramu neen lu muy tekki moom mooy jëmm voilà ci la yaa Aïcha waxee waaw góor ak jigéen yi ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su boobaa rek góor day jàkkaarloog jigéen du ko saf sax jigéen day jàkkaarloog góor du ko saf sax góor ndax tiit bi ngay tiit ku nekk xamul fan nga jëm moo tax ngandelu yëpp fii la rek ngandelu bi fii ci àdduna la rek yow mal xiyaam ñëpp yaramu neen sans yére waaw buur ak sëriñ ak kilifa di nekk ñëpp a ci yam moo tax ku fi toog di ngandelu ay maayor caabi aljanna ak ay yow mal xiyaam xaarleen ma bërëbu sàngama ay maale resak yooyu yëpp ay tappale la ay tappale rek ak i nar waaw ku ci dekki bu def yaramu neen waaye di nga xam ni lépp dëgg la di nga xam ni yàlla rek ay buur moo tax aj benn instant aj dafa xaw a juróog yowmal xiyaam aj moo tax aj dalay jàngal dalay préparer yowmal xiyaam ndax boo nekkee di aj ndeysaan nga gis ñëpp taraxlaayu ñëpp président ak buur ak kilifa diin ak sëriñ ak ban sëriñ mooy dem aji ne du taraxlaayu mooy doo jiital waaw doo jiital dara waaw moo tax ñu bëri si ñoom duñu dem aji ñu bëri ci ñoom duñu aji parce que xam nañu bu ñu ajee dañuy suufee dañuy xam ne ay jaam lañ seen ngandelu bi yëpp dañuy xam ne ñoom nag ay jaam lañ ñoom nag duñu dara waaw parce que doo jiital dara du la topp waaw moo tax kii dekk def yaramu ne rek du dara waaw mënul nekk yàlla ngande bi yëpp fii la rek waaw sëriñ lu mu ngande naa la di jël poob ko teg place yàlla di balbalu di ngandelu bu deewee dañ koy futti ba mu set foofu ngeen war a xam ne seen sëriñ yi mënu duñu dara yoo ko xam ne boo dee da lay futti man sëriñ boo fi dañu ne sulaale ko noonu sulaale leen ko ak yére yi dañ ko gis ban kilifa diine wala sëriñ mooy dee ñu ne suulaale leen ko ak ay yërëm ndax dafa shahid gis ngeen ko sëriñ bu dee dañ lay futti yaramu deen di la sang ki lay sang da lay tiim di opérer lépp kooku lan la mën moo xam sénégalais yi ñoom xam lan la ñuy xalaatee seen brain xam lan la ñuy brainer sénégalais bu lay gëm noonu sëriñ bi moo yor ruu jaabi sëriñ bi moo yor caabi aljannaat sëriñ bi yowmal qiyaam moo naan safara randu xalaat leen tuuti quoi ku naan safara randu yow yaramu neen boo dee di lay futti ban sëriñ moo fi dee ñu suulaale ko gi yërëm ñu ne sëriñ bi dafa xaraam ngeen sang ko suulaale leen ko gi yërëm kan la boo la ko xam nga wax leen moom waaw nee na sëriñ diw ba mu deewee dañ ko suulaale noonu ak i yërëm ban sëriñ la bi foofu dana leen sama xel ci yàlla xam ne sëriñ yi duñu dara waaw wallahu alam ñaari question war naa julli timis soogaa fay tàkkusaan ak carte crédit boo nekkee ay dëkk tubaab yi nga dem jënd gi carte crédit ñaari question yooyu li may wax rek ñàkk julli tàkkusaan ba jant bi so bàkkaar bu mag la ñàkk julli tàkkusaan ba jant bi so ba jant bi dugg bàkkaar bu mag la na ko nit ñu moytu ñaareel mooy bu fekkente nag julliwul tàkkusaan ba timis jot day julli timis ba noppi doog a fay tàkkusaan ndax timis mooy waxtu bu teew bee romb bee taata na ko ba noppi comme day fay tàkkusaan ba noppi
day fay timis ba noppi doog a julli tàkkusaan. deuxième question bi mu ne ndax jënd carte crédit dafa nekk dëkk bu tudd Canada mais dafay laaj ndax jënd fa carte crédit ba xam dagan na quoi. carte crédit comme naka ci lan la koy utiliser carte crédit bi lan daa intérêt wala. dana ndax jënd carte crédit dagan na fii si Canada loolu rek la demandé comme question quoi xamul nag foofu naka la ñuy marché quoi ba xam da leen imposer carte ou pas xamul. naam dagan na comme carte crédit yëpp bu fekkee amul intérêt kay bu fekkee intérêt bancaire ngi ci wala yooyu bu fekkee am na intérêt lay xaraam mais su amul intérêt dagan na. ah prêt la wax prêt. non bu dee prêt la bu dee fekkee am na intérêt daganul su fekkee am na intérêt daganul riba la. naa bu jël ci kaw Mbaye bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. yow ziar naa la man am naa ñetti question yu ma bëgg a laajte. bu ci njëkk mooy ci wàllum njaaloo. kon ko ñun suñu dëkk bi fii majeure partie bi àttewuñ ci sariya. dafa am sama benn xarit bu ma doon waxtaanal ma ni ko njaaloo. li fekk dooruñu la téeméeri at yi. l'islam tëral ci yow boo ko defee ba yow nga sa conscience pour bàkkaat bi wàcc la foog nga dem ñu teg la daan boobu noonu. moom mu ni ma mën nañ laa bañ a dóor téeméeri at te bàkkaar boobu dina la wàcc. loolu laa doon laaj ci première question bi. naam bu fekkee dëkk bi attewuñu charia day tuub dellu ci yàlla. waaw bu tuubee dellu ci yàlla bàkkaar dellu ci yàlla kenn du ne tànk dóoru bu ko bàkkaar bi wàcc déedéet loolu wërul su tuubee dellu ci yàlla tuub bi sell mu bañ cee dellu yàlla mun na ko jéggal. waaw kantaane nit ki tànk dóoru buñ ko attuñ ko charia rek jaay rek bi nangu loolu ay wax la loolu waxu Sénégal exemple nit mun na rey nit tisbaar tàkkusaan mu julli tisbaar kenn du ne ko rey nga nit doo julli tàkkusaan exemple kenn du ne yow diw dangaa rey nit tàkkusaan jot waroo ko julli sànq rey ñu waaw kenn du ko wax kenn du ne nit yow dangaa njaaloo tàkkusaan jot na waroo julli tàkkusaan parce que dangaa njaaloo déedéet julli bi lu war la obligation la ak bakkaar bu munti def obligation la bu julli ba pare waaw comme loolu ay waxu Sénégalais rek loolu wërut sama waaw. beneen question mooy ba xam jullit war naa laal pas-pasu moroomu jullitam en tant que yow nga ni di lay wax di laal ci pas-pasam. naam war na ko dugg ci loo xamante ni moom gëm-gëmam. ngay dugg ci gëm. bu fekkee pas-pas bi dafa wuuteeg charia bu dee pas-pas bi dafa baaxul dafa wuuteeg charia war na ko laal mu leeral ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ñëwee dafa laal pas-pas yi ku gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi kooku pas-pasam da nga ko war a laal bu baax kooku alxuraan moo laal pas-pasam alxuraan moo ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatama nabiyyin ku gëm ni am na beneen yonente gëm alxuraan kooku da ngay laal pas-pasam alxuraan moo ne wa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah weddi leen pas-pas yu bon yi weddi leen pas-pas yu bon yi ku gëm ni sëriñam moo yor ruubu jaami kooku da ngay laal loolu alxuraan moo ne weddil loolu fa man yakfur bi taaguut weddil pas-pas yu bon yi ku gëm ni Baay Faal la du julli du woor bu dewee dugg aljana alxuraan moo ne kooku laal pas-pasam sunna moo ne laal pas-pasam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa diggante nit ki ak muy nekk yëfër mooy mu bàyyi julli comme kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a laal pas-pasam waaw comme ku pas-pasam dëng alxuraan moo ne laal ko nga jubbanti ko allahu alam. Oustaz am na kii laajte si aji màq nee na ndax moom mu yóbbu ay parents ba pare soo ko dem wala moom moo njëkk a dem ba pare yóbbu ay parents pour nu leeral ko quoi am na ñoo xam ne dañuy yóbbu seen parents ba pare soogaa dem wala moom moo war a njëkk a dem ba pare yóbbu ay parents. moom moo war a njëkk a dem moom moo war a njëkk a dem. war a ajal sa bopp ba noppi balaa ngay ajal keneen loolu mooy lu gën a wër ci charia naam allahu alam.
naam borom photo Shurayb bi 200 xaw ma lan 13 ubbil sa micro. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ziar. rabbi ñu ndokkeel bu baax a baax di ñaanal yàlla defal leen jàmm. barakallahu fiik. waaw Oustaz man maa laajoon sànq ndax yëfar dana dugg aljana. man dama ko doon wax sama benn xarit quoi mu may leeralal ni dafa dégg yeneen masala ñi ni am na ñoo xam ni jotuñu ci risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñi gumba wala ñi tëx wala màgget gi xelam dem ñi nga xam ni jotuñu risaala bi wala ñi ñëw ci diggante ñaari yenent maanaam fekkewul bi yenent bi di woote te jotuñu ci risaala Isa ndax ñooñu borom bi subhaanahu wa taala ëllëg day ni defal beneen test may laaj ndax loolu lu wér la wala. waaw ñooñu ñooy ahlul fatra ñooñu la ñooy ahlul fatra mooy ñi nga xamante ni islaam agsiwul ci ñoom. man maa ngi wax ni yëfër safara la jëm mooy ki nga xam ni islaam agsi na ci moom kooko tax may wax. mais maa ngi wax ci fekkee ki nga xam ni islaam agsiwul ci moom. boo xam loolu la ñu wax kooku dañ koy testé yowmal qiyaam ak ñi nga xam ne dañoo nekk diggante ñaari yonente maanaam ku nekk diggante yonte yàlla Isa ak yonte yàlla Muhammad message yonte yàlla Isa fekkeewu ko yonte bi salaa sallam ñëwagul comme ñu ci mel ni ahlul fatara ñu ci mel ni diggante yonte yàlla Isa yonte yàlla Muhammad foofu la warante bi am ñooñu la mooy seen àtte léegi nag nee nañ kooku yonente bu mujj ci kooku lay ki nga xam ne ñoo na diggante yonte yàlla Isa yonte yàlla Muhammad kooku li fi yonte yàlla Isa bàyyi war a topp arab yi moo tax ñu ne arab yi yonte yàlla Ismaïl ñu fi bàyyi lañ war a topp yàlla Ismaïl ñu fi bàyyi balaa yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw lañ war a topp parce que kooku lañu mujjee yónni ci ñoom avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw en tout cas bëri na wax ci borom xam-xam yi détails yi fii mën na compliqué tuuti quoi wallahu alam. beneen laaj bi ma bëgg ñu ni dama doon jógee maanaam ci dama doon romb benn jàkk quoi di dem ci beneen yoo xam ni ay ibaadu ñoo fa nekk di fa julli jee àjjuma ñu ni ma alxuraan dafa tere nit di tëb jàkka di dem ku ko def amoo julli àjjuma ma doon laaj ndax loolu lu wér la. loolu wérul waaye nag bu fekkente ni jàkk bi nga bu lay jege sunna la du gën nga romb ko dem beneen jàkk boo xam ne tamit sunna la waaye fekkee jàkk bi nga bu la gën a jege dañuy def ay bidaa jàkk bi ngay dem sunna la bu ñu créé ay bidaa bu gën mooy nga dem ci beneen jàkk bi loolu dara newu ci waaw. jazakallahu xayran yàlla na yàlla barke. amiin wa iyyaak xayyaaka Allah. naam Modou. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. Alpha ñu ngi lay ziar Oustaz ñu ngi lay ziar bu baax live bi naqari na yéeg trop nag demandé naa ba sonn mais xawoon na compliqué ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi rafetlu live bi depuis si fajar ñu ngi lay topp si question yi am solo yi ngay tontu vraiment ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla guddal sa fan wéral la. si barke yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ñun dañ doon laaj si julli fay naange rek parce que dañuy gis ñu bëri di ko def may laaj ndax yonent bi moo ko fi bàyyi wala luñ sos ginnaawam la. beneen question bi mooy. julli julli. fay naange maanaam julli yor quoi. ok. julli bu may gis waaw mag ñi di ko def après buñ jullee ba jant bi kawe noonu ñu ngi tuddee julli fay naange may laaj ndax yonent bi moo ko fi bàyyi wala luñ def ginnaawam la. naam loolu beneen question bi loolu sax da ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp digle lu baax tere lu bon bépp koor ak bépp sarax yiw la waaye loolu yëpp lu koy remplacer mooy ñaari raaka yor macha allah loolu wóor la. waaw beneen question mooy dama dégg ñuy wax ne yéene maanaam booy julli boo kabre allahu ak akbar bi foog ngay dugalee si yéene
may laajte ndax loolu wér na wala wérul ak yéene boobu nan lañ koy dugalee quoi diggante allahu akbar bi dama gis ni borom xam-xam yu bari di wax ne foofu ngay dugalee si yéene ma doon laaj question boobu. loolu ñu wërul ngi lay jaajëfal bu baax nag di la ñaanal yàlla bu baax di wax ne ñun tamit nañ ñuy may chance pour ñu am mun a yéeg si live bi pour muy gaaw parce que yaakaar naa ne du ñëpp a yem souvent di nga gis ku yéeg saaga wala mu wax safaan mais am na ñoo xam ne xam-xam rek la ñuy topp fu ñu ko fekk dañ koy jël te mun nañ dugg sa TikTok ñu gis nga topp benn sëriñ amaana yow xam-xam moo la ñor wala boo dégloo nit ki muy wax loo xam ne mun na la jëriñ di nga ko topp waaw kon ñëpp yemuñu du ñëppay saaga du ñëppay wax lu ñaaw mais sonnoon nañ trop avant ñuy dugg mais ñu ngi sant yàlla bu ñu la jotee bu baax di la ñaanal yàlla bu baax a baax di kontaan si live bi asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla baax na waaleykum salaam barakallahu fiik jazakallah xayr laaj bu mujj bi plané naa de fàttali waaw laaj mooy fi ñuy waxee allahu akbar yéene fan nga koy dugalee si julli loolu moo nekkoon question bi loolu wërul lu gën a wër mooy yéene le fait que ngay jàppi rek loolu gën fa ngay jàpp pour julli rek yéene bi dugg na waaw le fait nga dugg si jàkka ji rek yéene bi dugg na comme kenn du ne yéene bi mu ngi tàmbalee fi nga naan allahu akbar déedéet loolu wérut yéene moom le fait que nga jug rek jàppi pour julli rek yéene bi dugg na waaw nga dugg si jàkka ji rek yéene bi dugg na waaye kantaa yéene baa ngi dugg fi ngay waxee allahu akbar loolu wérul waaw naam Moustapha sa micro Moustapha ubbi ko am na ñoo xam ne problème ubbi micro la ñu am quoi le temps que may ñëw oustaz am na ñi laaj suuf di ñaan par exemple dana yàlla defal mbir si barke yonent bi oustaz nagam waaw ñu lay ziar lay delloo ziar bu baax a baax jaajëf waa sànq dama dégg nga wax ne mën leen a boole tàkkusaan ak tisbaar bu dee taw bu dee taw metti waaw loolu ban mazhab la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis ñëw na ci loolu du mazhab yonent sa xadis ñëw na taw met mu boole diggante timis ak tàkkusaan ak gee naam non waxuma timis ak gee de tisbaar ak tàkkusaan waaw mais xadis amul timis xadis da ngay jàngat bul ne rek tisbaar tàkkusaan yonent saa bu boole timis ak gee muy taw comme ça bu di ko saa yu taw mun nga boole ñaari julli yoo xam dafa jagalante non man li ma jàpp boole timis ak gee la mun a nekk mais tisbaar ak tàkkusaan kenn du ko boole ngir taw kam moo la wax loolu yow ban mazhab la man madhab loolu laa jàng madhab Malik kan fan ci ban téere madhab Malik loolu la jàngale boo demee ci Siraj Sali da nga ko fekk Siraj Sali téere madhab Malik yëpp ñoom timis ak gee non newul foofu bépp julli bu dagana boole ci tukki dagana boole ci taw bépp julli bu dagana boole ci tukki dagana boole ci taw loolu qaayida la bu fekkee tisbaar ak takkusaan moom la ñuy boole ci tukki timis waa déglu ma timis ak gee moom la ñuy boole ci tukki comme bépp julli bu dagana boole ci tukki dagana boole ci buy taw nekkul buy taw rek buy taw wala nit ñi ragal comme tey bu fekkente ni timis bi ngay julli ñu xam ni gée bi dafa bëree agresseur ñu ne boole leen loolu day dagan wala mu tàng jër ba jéggi dayoo ñu xam ne après tisbaar tàngaay bi day tàng boo xam ne ku génn mën nga cee feebar mën nga boole timis ak gée yonent sallallahu alayhi wasallam boole na sax tisbaar ak takkusaan ci loo xamante ni du taw du dara mu boole ñu mu nekk yërmande ci xeet bi loolu muy ci Sahih Muslim ko wax jooju du wax ju wër shukran lak jazakallahu khairan amin barakallahu fiik asalaamaaleykum naam Alima salaamaaleykum wa rahmatullah
Oustaz naam ziare naa la delloo ziar xayaak rabbi alhamdulilah. barakallahu fi Oustaz man dama bëgg a laajte lan moo tax boo nekkee ci yoonu ibaadu yi surtout jigéen ñi nga nekk yenn milieu yi ñu lay sonal xam nga boo nekkee jigéen daal ngay dund yenn jafe-jafe yi nit ñi xam nga di la moytandikoo wala looy wax ñi naan kii day jaaxaat fekk ni ci yoonu yeneen bi nga waa nekk ci société bu bon rek loolu ko waral mooy di dund ci société bu bon société boo xamante ni booy sol lu bon di wax lu bon di def lu bon voilà ñëpp lay tàgg yow ku baax nga booy def lu baax nag yow yaay ku bon ki waaw loolu lu ko waral mooy di dund ci ab société bu yées waaw bu mel ni Sénégal rek loolu rek moo ko waral waaw Sénégal day ku baax mooy ñuy nekk ci internet bi di fecc ak a woy ak ñoo ñu baax ñi waaye yow booy dund dina yow yaay seytaane bi waaye ñi nekk di def lu bon moom ñoo ñu baax ñi waaw loolu dara du effet société bu yées bu bon bu sànk bu alku kese waaw ak shayaatiir yi maanaam dëkk société bu bëri ay seytaane xam nga seytaane dafa am jinne am nit waaw loolu lu yàlla di wax minal jinnati wan naas allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas shayatinul ins wal jinn Sénégal la dafa bëri shayatinul ins Sénégal dafa bëri ay seytaane nit ay iblisu nit dafa bëri seytaane waaw ñoo xamante ni voilà boo nekkee xale bu daw di julli léegi jëkk wax mooy seytaane bi ku nekk xale di julli seytaane bi ku nekk xale di muuru seytaane bi ku nekk xale di fecc nag kooku mooy ku baax ku nekk xale di way mooy ku baax waaw société bu yées la rek waaw waaye bu fekkee société yu baax yi yu yàlla gërëm yi ñooñu booy muur dañ lay encouragé booy jàng alxuraan dañ lay encouragé booy def lu baax dañ lay encouragé waaw loolu nag bi muy firi nag mooy boo nekkee ci am société bu yées yu bari di la ŋàññ rek xamal yaa ngi ci lu baax waaw booy dudd ci ab société bu mel ni Sénégal ñu bëri di la ŋàññ rek xamal yaa ngi def lu baax Sénégal boo ci dund ñu bëri di la tagg rek xamal ku bon nga Sénégal boo toogee ñëpp di la tagg ñëpp ñu ëpp ci di la tagg rek yow da nga war a toog nga xool sa bopp nga xam ne yow ku bon nga waaw ndax Sénégal du ñu tagg bu ku baax jamais de la vie waaw comme góorgóorlu nga xam ne lii yàlla moo la ko digal yàlla moo lay fay maanaam desal ak yàlla bu la nit ñëpp boole woon di joxoñ baaraam yow desal ak yàlla loolu li ngay def xoolal ndax yàlla bëgg na ko wala su ko yàlla bëggee sa yoon nekkul ci ñu koy bañ da nga leen di multiplier par 0 daf leen comme ay morceau voilà man li ma def su ko yàlla bëggee suy sàmba mere wala dem lu sama yoon je m'en fiche sama yoon newu ci li ma def bu ko yàlla bëggee bu ci benn nit bu dëkk ci koñ bi wala ay simple nit yi ngay romb bañ ko lu sama yoon wala ay ñuy nekk ci TikTok di la seetaan bañ ko lu sama yoon moom je m'en fiche sama yoon newu ci waaw nit ki doon ngay demee rek li ngay def ni yàlla bëgg na ko bul faale keneen lu bon kay mooy li ngay def nii yàlla bëgg ko loolu mooy problème mais bu ko yàlla bëggee sa yoon bu mu nekk ci keneen waaw loolu rek la waaw. jërëjëf oustaz. barakallahu fi jërëjëf. oustaz am na ku ñuy laajte yor ban heure la commencé ba fu mu yem quoi question boobu yàgg na quoi. yor mooy bu jant bi fenkee yor bu jant bi fenkee avant balaa tisbaar di dugg waaw lu gën nag mooy bu jant bi fenkee ba am ay 10 minutes waaw jant bi bu fenkee bu génnee ba am ay 10 minutes comme heure yi yëpp heure yor waaw comme jamono ji heure bi yëpp heure yor wallahu alam. waaleykum salaam wa rahmatullah. jant bi bu génnee rek jant bi saa yu génnee ba am 10 minutes mooy waxtu julli yor naam ubbi sa micro
xaw ma AHV xaw ma je ne sais pas. gars yi seen micro yi moo am problème quoi Seydou naam ubbi sa micro. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Oustaz boo jógee woon fii Dakar dem Kajoor da ngay wàññi julli mën ngaa wàññi julli wala. waaw bu fekkee mën na 80 kilomètres naam. ndax da ngay wàññi julli ba ko da ngay ñibbi si bu da nga fay def weer wala déet. même boo fa defoon at même boo fa defee at bu fekkente ni dëkkoo fa soxla moo la yóbbu soo paree da ngay ñibbi si mën nga wàññi julli naam. waaw jërëjëf loolu laa doon laaj. barakallahu fiik xayaaka rabbi. AH oh naam Modou Seck. Oustaz dama baal tuuti foofu de question boobu waa ji doon posé léegi am na lu si xaw a maanaam immigré yi bu ñu demee par exemple nga dem France xam nga da ngaa dem mais yàgg da nga gëm ne da ngay ñib si maanaam nga fa def 15 ans 20 ans mais gëm nga ne da ngay ñib si ndax kooku dafa dugg situation bi ngay wax wala moom day bàyyi wàññi di motle. non ku fa am kayit kooku duggul ci kooku du ci dugg ku am kayit ku immigré am kayit yow bokkoo naam. ku immigré am kayit yow bokkoo mais ku ñu wax mooy ko am dafa dem nii comme mu am visa visite war a ñibbisi wala mu am benn liggéey bu fay def quelque temps ñibbisi kooku la ñuy wax mun na wàññi ba saa yu ñibbisi naam mais ku fa am kayit moom boo amee kayit mooy ki nga xam ne mooy yaa ngi ci démarche dëkk fa yaa ngi ci démarche am passeport ak yooyu kooku taxul ñuy wax kooku da koy considérer comme ku fa dëkk kooku du wàññi naam. ay naam Baara. salaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz. waaleykum salaam waaw. di ziar ci loo nekk. yaa ngi delloo ziar. yaa si jàmm. mais ma doon laajte benn question. comme si xam nga booy bébbali da nga naan auzu billaahi mina sheytaani rajiim defe naa. soo léegi si biir julli gi noonu. ngay jàng Fatiha nii nga bébbali comme si mën nga wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim mais mën nga wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim wala. ak tamit taf sa gémmiñ loolu sunna la booy óbbali nga taf sa gémmiñ nga jël sa loxo teg ko sa gémmiñ léegi bu fekkee ci biir julli la yenn borom xam nee nañ lépp loo xam ne tudd yàlla la lépp loo xam tudd yàlla la mun nga ko def ci biir julli moo la ñu ne ku tisoo li ci biir julli mun na ne alhamdulillah parce que tudd yàlla la yàlla dafa ne fa iza nudiyati salaatu min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah bu ñu wootee ca jàkka ja na ngeen dem ca tudd yàlla muy julli comme bépp baat boo xam ne tudd yàlla la ci biir julli mun nga ko def comme su boobaa ñi nga xam ne nañ loolu mun nga ko def mun nga ne auzu billahi minash shaytaanir rajiim waaw. macha allah jërëjëf waay. mbokk dañ laa yéegal waxoo quoi dañ laa yéegal waxoo ñu ne la ubbil sa micro xaw ma AH vision xaw ma. Oustaz merci loolu rek la am lu mu laaj. barakallahu fi kii nee na ku bàyyi ba 8 heures wala 9 heures numbe bu ne ku bàyyi 8 heures wala 9 heures doo ko julli fajar soo ko julliwul ba jant bi génn def nga bàkkaar bu mag waaye da ngay fay julli bi waaye am nga bàkkaar bu mag fajar ku ko julliwul ba jant bi génn loolu mooy waxtu julli fajar ba jant bi génn su jant bi génnee julli woo fajar def nga bàkkaar bu mag boo xam ne day waral merub yàlla borom bi subhanahu wa taala waaw mbokk yi demande yi dafa bari de te instant yi demande yi dafa bari. salaamaaleykum. bon quoi salaamaaleykum Oustaz wàcce ma nga jël. bon heure bi la kay du question jël. waaleykum salaam. salaamaaleykum. naam waaw vas-y. salaamaaleykum. Lumbe xanaa déggoo
julli suba mooy fajar ku ko julliwul ba jant bi soo julli suba boobu laa wax mooy farata bi ku ko julliwul ba jant bi fenk daf nga bàkkaar bu mag waaye danga koy fay waaye daf nga bàkkaar bu mag waaw. salaamaaleykum Oustaz. non mayel vision sànq dafa kii woon ñëwal. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz ñu ngi ziar bu baax di leen ñaanal bu baax a baax. yàlla defal leen barke tawfeex bu baax si liggéey bi. en fait moom laa yoon sànq affaire carte crédit bi man fu ma nekk fii Canada. dama def prêt benn carte crédit. mais exemple léegi bu ñu la lebee benn $1000. léegi après boo koy fay bu la joxee benn délai. exemple léegi ñu la 15 jours nga koy fay. léegi soo ko fayul si 15 jours yi gars yi da lay teg ay intérêt. et damay laaj ba xam loolu dagan na wala. non loolu daganul parce que am na intérêt. daganul parce que am na. non exemple dana ni $1000 soo ko fayee avant si diggante 15 jours yi boo ko fayee $1000 amul intérêt mais soo ko fayee après 15 jours yi lay commencé am intérêt. condition boobu nga nangu moo aram condition boobu dafa am intérêt. nga nangu condition boobu parce que. yaa may dégg. condition bi moo tax mu. waaw condition boobu nga nangu moo tax mu xaram parce que condition bi mooy da ngay fay ci délai bi délai boobu soo ko fayul booy da ngay yokk soo ko fayul dañ ciy yokk dara loolu moo xaram loolu waroo ko accepté waaw. ubbil sa micro yaakaar naa leer na. waaw Oustaz. naam. allo. waaw. waaw léegi dafa am benn question bu ma bëggoon laaj boole diggante zohor bi ak asr bi. léegi man booy xoolee sama liggéey 3 heures lay commencé te fii ñu ngi julli zohor bi à 3 heures kii 1h15. waaw léegi est-ce que boobaa asr bi dafa ma fekk ci biir liggéey bi. léegi est-ce que boobaa mun naa boole kii diggante zohor ak asr bi si faata zohor bi. naam su boobaa am na borom xam ne mën nga boole tisbaar takkusaan ci tisbaar bi nga boole ko takkusaan ndax nee nañ ay jàmm buñ koy def mooy ngir aajo te am nga aajo si jàmm. léegi Oustaz nga baal ma tuuti waay. dafa bëri bruit de dafa bëri bruit fi nga nekk. waaw maa ngi soo wàcc instant yi dama bañ aussi nga coupé waat moo tax ma bëgg laaj question bi quoi. vas-y affaire carte crédit bi si laay ñëwaat tuuti parce que dama ko laajoon Imam Hassan Sarr. léegi mënuma su fekkee ni loolu pénalité la ko tuddee. comme kay intérêt bu ñu ci teg. parce que même Omar Diallo aussi laajoon naa ko même chose la ma waxoon parce que léegi affaire bi xaw a jaxaw si man nii quoi. Omar Diallo laajoon naa ko mu ni ma loolu bokk su amee pénalité lay doon. Imam Hassan Sarr c'est la même chose mais yow bu mu la ko laajee dafa xaw a jaxasoo si man tuuti nii extra yi quoi. loolu la. su fekkente ni yow bi koy signé bi ngay signé carte. ñi moytu laaj yu bari laaj ñëpp mel ni kuy werante loolu tamit baaxul. borom xam-xam war ñu ko nangu. non maa ngi jégalu nii laay waxee de werante wu ma de maa ngi jégalu bu baax c'est que man su ma waxee day mel comme dafay kii. maa ngi jégalu. li ma bëgg a moom xiiw ma de. waaw ñu tontu fayal micro bi dafa bëri bruit. waaw ok su fekkente ni ba nga jël carte crédit bi leer na ñoom nee nañ la 6 mois yi soo toogee diir sàggam fayoo li ngay fay dañ ciy yokk prix bi bu fekkente ni loolu da nga ko signé fekkee nii la demee ci cas bii la demee loolu riba la fekkee cas bi nii la demee nii nga ko expliqué loolu waroo ko def. kullu charte laysa fi kitaabillah foofu xaram bépp charte boo xam ne dafa wuuteeg nekkul ci téere yàlla dafa xaram kon su fekkente ni yow ci nii la demee ci anam bii nga ko expliqué loolu day xaram ndax dangaa d'accord ci loo xam ne riba la naam xaw ma rek bu fekkente ni neneen la demee wallahu alam. waaw d'accord baax na dëgg la jazakumullah xeyran. barakallahu fiik axi hayyakumullah. asalaamaaleykum. ma laaj ñaari question daal di wàcc tapate
xaar am na ko fi cheikh bi ziar naa leen yal na yàlla sàmm leen. amiin amiin yaa mbokk yi da leen jël ñi nga xam ne ñoo jiitu quoi dégg ngeen ah. maa ngi jégalu dama bëgg wàcc ba tey benn laaj bi may njëkk a laaj ni comme ni waa ji waxee laay laaj lan la si lislaam wax comme nga laaj kii nga mu doy la ba nga laaj ko mu wax la nga laajaat keneen mu waxaat la même chose nga demaat laajaat keneen loolu lan la ci borom xam-xam yi wax ma doog a laaj sama question. non lu gën mooy léeg-léeg nit boo laajee benn borom xam bu la waxee benn masala ndax masala fiq dafa bëri xilaaf masala fiq daa bëri xilaaf léegi tamit léeg-léeg ci laaj yi compréhension ki ngay laaj tamit mën na ko comprendre nii kee comprendre ko ne kii laaj bi mën na leer ci moom kee laaj bi tamit mën na bañ a leer ci moom moo tax yooyu lu gën mooy nit ki buy poser question bi na leeral lépp ba mu leer nañ léegi fiq nag dafa bëri lii masala fiq la du masala pas-pas masala fiq dafa bëri xilaaf parce que mu nga laaj kii wax la lii mu nga laaj kee wax la lee parce que ku nekk am na ci ijtihaadu benn borom xam boo xam ni ci moom nga dellu waaw lu gën nag man lu gën mooy yu mel nii même su fekkee xaw nga jaxasoo bul tudd tur bul ne laaj naa diw nee na ma nangam maanaam waxal rek am na ku ma laaj mu wax ma nangam am na ku ma laaj mu wax ma nangam waaw wallahu alam waaye nag xam naa dafa bëgg a xam rek. donc am na fi benn question. ki nee na daa julli ba sëlmal. ok xam naa dafa bëggoon xam rek. pare ko ma de. xaaral ma ñëw baal xam naa dafa bëggoon xam mbokk mi dafa bëggoon xam rek nekkul ni dafa ci sama njort bu rafet nekkul dafa bëgg kii mais dafa bëggoon xëy dafa lënt ci moom mu bëggoon lu leer ci moom te xam naa bëggul jëfandikoo lu xaraam moo tax muy laaj quoi wallahu alam naam baara nga ne. dafa am ku laaj mu ne dafa julli ba sëlmal mu gis ni après mu sëlmalee ci la gis ni karaw boppam da doon feeñ mu ne ndax da war a bamtuwaat julli ji wala. non bu fekkente ne da koo tey bu fekkente ni moom avant muy muur la ko def waaye bu fekkee ci diggante bi la ci diggante bi dafa feeñ mu delloo ko waaye bu fekkente ni julli bi yëpp karaw bi daa feeñ ci julli bi yëpp dafa jàpp ni karaw bi day feeñ comme day reprendre julli bi da koy reprendre naaw parce que benn ponk ci julli bi mooy daraam warul feeñ moom ndaw si comme su fekkee waxtu bi génnagul da koo fàttaliku te waxtu bi génnagul day reprendre julli bi su fekkee waxtu bi génn na nag du ko reprendre rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtaana yàlla bu ñu jàppee loo xam ni dañ koo fàtte bu fekkee waxtu bi génn na su fekkee waxtu bi génnagul nag day julliwaat waaw naaw Haydara Oustaz dama am waaw léegi maanaam comme affaire kii bi wàññi julli léegi ndax xaddis comme da cee ñëw pour wax tant de kilomètres ak li ñu wax ni nu mu tuddati Abdullah ibnu Mas'ud yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko am fu mu ko yebaloon mu dem jàngal leen seen diine mu def fa 10 ans yëpp mu wàññi ko ba nekk te 10 ans yi dem na ba nekk fa ambassadeur léegi loolu ndax wér na. am na xadis boobu albani waral na ko mooy bu fekkee da ngay tukki soo fa amee aajo dëkkoo fa aajo bi bu paree da ngay dellu si ñu ne mun nga wàññi julli quant à 84 kilomètres ak yooyu am na wuute waaye daal borom xam yi ñoo ko xayma ci loolu am na ñu ne nag tukki bi saa yu coono amee coono dañ koy jàppee tukki maanaam jóge nga benn dëkk dem beneen dëkk ak dëkk la su coono amee rek ñu ne mun nga wàññi foo sentiree coono maanaam yaa ngi jóge Dakar dem nga Thiès matu 80 kilomètres mais coono am na ci tukki bi oto yi rag-rag yi kërëg yi am na ñu ne mun nga wàññi ku ci mel ni Abu Hanifa dana mun nga wàññi foofu waaw ala kulli xaal nit ki fépp foo muy dem soxla moo ko fa yóbbu su paree day ñibbisi am na droit wàññi moo tax Ibnu Usaymin ñun étudiants yi ba ñu nekk Madina ba mu ñëwee foofu fekkee wu ma ko nag mais dañ ko nettali ba mu ñëwee foofu ñu laaj ko ndax ñun étudiants yi am nañ droit wàññi dafa ne waaw am ngeen droit wàññi parce que yéen aajo moo la fi indi boo leen pare da ngeen di dellu Arabie Saoudite ñëpp xam nañ étudiant bu pare moom da ngay ñibbi étudiant mënoo muusa ko waare ba pare jàng toog fa sooy pare boobu da ngay ñibbi mooy léegi mën nañu wàññi te da ngay gis étudiant boo xam def na fa 10 ans pour mu am doctorat étudiant bu jàng am doctorat dafay def 10 ans
maximum naam donc nag mën nga wàññi parce que aajo boo la fa yóbbu soo paree da ngay dellu mooy leen mën nga wàññi waaye nag ku fa dem ba am fa këyit boo xam ne nag mën na la may nga des fa éternellement nga des fa carrément kooku bu amatoo droit wàññi waaw wallahu alam 3 minutes ñaari question ki nekkoon ambassadeur ki ni mu demoon ba nekk ambassadeur beneen bi ci des mooy yow dama lay ñaanal rek pour yal na yàlla sàmm la te muccal la ci seytaane ak lépp parce que dafa am loo xam ne dafa jafe te Sénégal ñun nañ xam ni yéen ñi nga xam ni yéen ay premier magi salaf yi ci Sénégal lu yàlla dogal la ba pare parce que dund mën a ji salaf nii di ko taxawu teg ci sa bakkan yombul yal na yàlla sàmm leen te du ñëpp la ko yàlla defal na ngeen xam ni yéen a nekkal yàlla ci Sénégal ak ci àdduna bépp di leeral dëgg te jublu woon ci dara mu jub seeni wayjur mu jub seeni mbokk yëpp l'islam donga leen tax a jóg yal na yàlla sàmm leen maa ngi ci suuf di taxaw. barakallahu fiik Aïdara jazakallahu xayran barakallahu fiik naam booy bi Baara am nga question ci suuf. waaw maa ngi xool na man maa am question benn bi ki daa am ku doon laajte ndax kii def was lu bari ndax moom nan la war a def. kuy def was yu bari kooku da ñaan yàlla bari lu muy jàng alxuraan mooy kuy sikki sàkk lu bari rek ci julli waaw da bari lu muy jàng alxuraan waaw ndax alxuraan day dindi loolu waaw. Oustaz beneen question bi mooy ndax comme seddaay bi nii bu fekkee dafa sedd ba sa yaram ragal ndox mi ndax di nga mën a tiim mais fekk na ndox am na mais sa yaram moo ko ñemewut. waaw ko xam dafa ragal seddaay bi dafa sedd guy ba bu fekkee bu sangoo ci seddaay bi day loru kooku mën na tiim ndax Ammar xadis ñëw na xadis bi doonte dañ ne moo xuufa la yooyu benn saxaaba boo xam ne dafa ragaloon ndox mu sedd wala dafa feebaroon mu amee janaaba ñu ne ko da ngay sangu saxaaba yi da ko da ngay sangu force bu sangu daal di faatu boobu ñëwee yonent sallallahu alayhi wa sallam mer ne yéen a ko rey mënoon na rek tiim waaw comme ku amee janaaba wala nga war a jàpp ndox mi sedd guy nga xam ni mën na la lor bu fekkee da ngaa sant Jàllo ragal ndox mu sedd wala nga sant Ka yooyu mën nga voilà wala nga nekk ab séeréer wala joola voilà mën nga tiim quoi séeréer ak joolaa yi dégg naa ñoo gën a ragal ndox mu sedd fii wala nga sant Ka wala Jàllo rek toppalekat yi sant Ka ak Jàllo yi. xam naa ci kii la xam naa booy waaj a daaneel nga def si benn kii maanaam mbokk yi nga xamante dañuy bëri def kii waaye nu mu tuddati maa ngi fàtte sax subhanallah auzu billahi min shaytaani rajim naka Baara dégguma waaw Baara booy bi ñëw. xel bi moo daw na bàyyi ba gars yi ñëwaat rek. kon dégg nga sa keneen. waaw. bisimilah yaa ngi si jàmm alhamdulilah. maa ngi sant xayaaka rabbi. en fait man maa moom benn question. man instant bi benn xale bu ndaw la mun naa wax ne 18 ans la am. 18 ans. ahlan wa sahlan. waaw léegi genre temps yii passé sama papa dafa feebaroon. genre ay affaire njabar yooyu noonu la. waaw. léegi nag kii semaine bi passé sama yaay da kaa yóbbu. si benn kër kilifa diina si Sénégal fii nii. léegi nag bu ñëwee ñu dem foofu noonu def seen affaire yooyu noonu bu ñëwee nag si la wér. léegi nag ñoom da maa bëgg a sanguloo ay garab nee nañ pour kii nii pour cat yi parce que kooku nee na ñoom kii nii ma mën maa jàpp affaire yooyu noonu. waaw dañ jàpp ni wër na waaye boo moytuwul wërul de jinne yi ñoo koy ëff rek ñoo ëff yaram bi rek. waaw kii nii kii wër na quoi. mais man loolu laa leen wax mais ñoom du ma bëgg a dégg parce que dañu naan ma xale laa ma xale bu ndaw laa kii nii xaw ma dal si àdduna léegi maa bëgg a fos sangu loolu man maa war a sangu wala man laa war a def lu mooy sama laaj. bul sangu dafa xaraam wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma yàlla nee na say waajur buñ la digalee lu yàlla tere bu ko def kooku amul benn excuse di nangul jibarkat yi seeni saafara yooyu
njibarkat yéefar la njibarkat gisaarekat seetkat yéefar la te def salaa salaam ne ku dem ci njibarkat wala seetkat wala gisaarekat nga gëm la muy wax yow weddi nga Muhammad weddi nga lislaam wala nga jël seeni saafara wala nga jël seeni mbir weddi nga diine lislaam masha Allah jazaaka xayr waaw waroo ko sagoo bu ko laal waaw barakallahu fiik sama question fa la doon jëm sax maanaam ci mbokk yi ruqee dama ko fàttewoon mooy mbokk yi nga xam dañuy ruqee dem ba def ko liggéey des fois ngay dégg ñuy wax yenn mu yoo xamante ni da lay xaw a jaaxal quoi ci suñu naan yi yoo xamante ni day tijji wërsëg ak yooyu est-ce que loolu leen di conseil quoi lay wax si ñoom. en tout cas alxuraan amul fenn fu ñu waxee ni saar bi soo ko jàngee day ubbi wërsëg wala saar bee soo ko jàngee day ubbi wërsëg loolu wérul waaye nag sax na ni astaghfirullah istighfar day ubbi wërsëg istighfar bu bari day ubbi wërsëg fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursil sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin istighfar bu bari ku koy def yàlla dalay may wërsëg dalay may wërsëg dalay may tamit doolay góor doolay digg loolu sax na kuy bari looy def astaghfirullah comme képp koo xam ne dafa tële na moytu sëriñ si nekk fii na كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.